94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal président de la République Bassirou Diomaye Faye discours yi am solo yi nga xam ne ni yëkkati na ko jëmale ko ci daara yi ak donga yi mu nekk lu am solo fii ci Sénégal moo indi nag ay discours yu am solo ngir ñi nga xam ne ni dañoo yor ay daara ak ñi nga xam ne ni ay jigéen lan tamit nekk ay yaay sayda macha allah di tàggat ndaw ñi mu jëm ci loo xam ne ni vraiment yar la ak ay teggin comme moom mi rek ni mu mel saa su nekk muy royukaay ci lépp. kon président bu mel nii Sénégal yàgg na koo mérito wax dëgg yàlla ndax Sénégal dañoo yàgg tàggat ay nit ci façon yu mel ni président bi ñoo xam ne nii ci daara yi lañu tàggatoo ci daara yi lañ leen jàngale ci daara yi lañ leen yare ñooñu nag ñooy tabax réew bi parce que ñooñu ñoo jub te ñooñu bu ñu jubee dañuy jubal waaw boo jubee ba pare da ngay jubale voilà moo tax président wax dëgg yàlla discours yi nga xam ne ni yëkkati na ko waa daara bég nañ ci lool ak sayda yeeg ñëpp mboolem képp koo xam ne sénégalais nga rek bég nga ci lool moom président de la république ndax xam ne Sénégal yàgg xamoon na ni dana am président bu mel nii président boo xam bu ñëwee day fonk waa daara gëm ndonga daara yi gëm ni maanaam mbir mi lépp rek diine képp moo ko waral ndax nit ki bala muy jàng dara faaw mu jàng diineem ba xam ko ba peeg ko bu ko mënta peegit mu xam ko voilà bu ko xamee bu ko defee nag dana nekk koo xam ne fu mu mën a dem ci àdduna bi kenn du ko këf kenn du ko fëkk parce que da ngay xool tey jii ñi nga xam ne ñoo jaar ci daara fu nu mën a dem ci àdduna bi danañ ñëwaat te fu nu mën a dem ci àdduna bi foofu lu muy yàqu danañ sàmm bu baax a baax seen diine loolu waa daara dong ñoo ko am voilà waa daara moom ñoo ko am kon président bu mel nii xamoon naa ni Sénégal dina ko am wax dëgg fa yàlla ndax mag ñi dañoo yàgg sonn ci ndaw ñi yàgg leen di leen jàngal yàgg leen di leen tarbiya yàgg leen di leen tette ci yoonu l'islam te loolu wax dëgg fa yàlla tey jii Sénégal fay na leen président boo xam ne ni gëm na waa daara kon nag yaakaar naa ne Bassirou Diomaye Faye ngi noonu waa daara kontaan ci moom bu baax ndax waa daara mën nañ lu ne waa daara mën nañ lu ne voilà waa daara mën nañ lu ne